mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fii ci NC TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wax ngeen dal ak jàmm tey nag ñu nar a séq waxtaan ak ki nga xam ni moo di Alhaji Ndiaye kenn du ko laajtee ci wàllum sport muy xam-xamam wàcc ci wàllum sport moom sax moom moo nekk président ASC jàmbaar bu Mbéyeen di def ay performance yu am solo tey nag ñu nar a séq ak moom benn waxtaan bu yaatu li ko waral mooy coow li nga xam ni. dox na diggante Sadio Mané ak ki nga xamante ni moo di Leroy Sané ba tey sax ni yéen a ngi doon dégg ñu ni waa Bayern Munich génn nañ benn communiqué daal di teg ay daan ki nga xam ni moo di Sadio Mané naka noonu match bi nga xam ni moom la ñu dëgmal ci samedi bii sax Bayern wala war a fubal Sadio Mané di fubal ci match boobu ak yeneen daan yoo xam ni mën nañ koo xaar mu nar a soxal ki nga xam ni moo di Sadio Mané ñu bëri nag leen réclamé mooy sanction yi dafa war a nekk ñoom ñaar ñëpp waaye warul nekk ki nga xam ni moo di Sadio Mané kese ndax Sadio Mané dafa am li nga xamante ni ki nga xam ne moo di Leroy Sané wax na ko ñuy wax ni maanaam kaddu yooyu kaddu yi ñaar yoo xam ne daal naqari na Sadio Mané ba tax mu yëkkati loxoom dóor ko am ñuy bëri nag ñuy wax ni Sadio Mané dafa jum waru ko woon a dóor loolu daal lan bëggoon El Amar Ndiaye nga jox ñu ci sa xalaat en tant que président ASC jàmbaar ku xam-xam màcc wàllum sport loolu naka nga ko gisee ak sanction yi nga xam ne waa Bayern yëkkati nañ ko teg ko ci kii di Sadio Mané muy yeneen jafe-jafe yoo xam ni dalaat na ci kaw Sadio Mané ginnaaw bi nga xam ni équipe am doon na dem coupe du monde Sadio Mané demul mu jóge ci am plaisir bu yàgg ba Sadio Mané plaisir boobu sax bi mu tanee ba mu commencé di reprendre yàggul lii ñëwaat dalaat ci kawam loolu naka lañ ko mën a dundee en tant que grand joueur. merci beaucoup Modou Amar ñu ngi lay jaar di la bëggee bu baax a baax di la jaajëfal di rafetlu aussi liggéey bu am solo bi ngay def waaw NGTV moom xibaar yu wér te wóor macha allah ca kaw ca kanam rek waaw di kontaan bu baax a baax tamit ci question bi vraiment lii moom yaakaar naa ni démb ba léegi moo nekk ci réseaux sociaux yi moom la ñuy waxtaanee lu bëree bëri mais altercation bi amoon ci diggante Sadio Mané ak Leroy Sané di ñaari sénégalais. waaw kenn ki nag peut-être Sénégal lay défendre quoi couleur Sénégal kenn ki nag dafa nationalité Allemagne waaw nekkoon doomu Souleymane Sané ancien international sénégalais waaw wax dëgg yàlla nag yaakaar naa ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu quoi parce que action bi ni mu demee rek ak li ci xew lépp yaakaar naa ni comme ni nga ko waxee sa biir wax rek buñ dee sanctionné moom ñoom ñaar ñëpp lan waroon a sanctionné quoi waaw buñ dee sanctionné ñoom ñaar ñëpp lan waroon a sanctionné ginnaaw altercation moo am rek kon ñoom ñaar ñëpp ku nekk am na loo def. waaw mais nag dafa mel ne par parole la ci am quoi ci sama gis-gis parce que bon sanctionné kii te sanctionné ko ci des rek ndax la tax dóor am rek am na lu xew quoi waaw am na lu xew ci biir terrain bi ba ay kaddu yu Leroy Sané yëkkati teg ko ci kaw Sadio Mané waaw mun ñu wax nag lan la exactement quoi parce que waaw on ne sait pas encore quoi parce que ñoom ñaar ñett kenn prononcé wu ci peut-être médias yi ñuy wax rek naan lii la ko waxat lii la ko def ak nangam sangam mais kenn mënu ko ci wax lu leer naa ñu ko lu mën a jàpp mais lu ci mën am na rek am na kàddu yu jóge ci Leroy Sané dem ci Sadio Mané ba tax li xew-xew kon jàpp naa ne comme ni nga ko waxee rek bu sanction di am ñoom ñaar ñëpp lañ waroon sanctionné loolu nag day firndeel rek maanaam boddi gi ni boddi joueurs africains yi quoi waaw ci réew tubaab bi dafay firndewu parce que peut-être li mu yor dër bu ñuul moo tax mais vrai que le Sénégal la mais dafa nationalité Allemagne kon peut-être loolu moo tax affaire bi daal xam naa ni dafay niru quoi maanaam affaire ku ma am ndey ku ma amul ndey quoi dóor doom làq doom noonu laa ko gisee parce que maanaam yomb na daal parce que Sadio Mané toll na ci niveau boo xam ni wax dëgg yàlla war na ko mën a jox cër quoi jox ko respect aussi waaw parce que joueur boo xam se ne ci wàllu football ñëpp xam na li mu prouvé ak li mu def ba egsi bi mu egsi maanaam liggéey boobu métti la def waaw kon joueur de haut niveau la quoi kon war nañ ko jox cër ci côté boobu noonu. waaw ci côté humain tamit war na ko jox cër quoi parce que ku gis li muy def ci wàllu social ak ni mu nekk jour bu modeste nekk jour bu yaru nekk jour boo xam si ne peut-être kenn doo dégg ci seen coow kon bu defee rek war nañoo gëstu quoi ba xam li mu def la moo tax mu def ko ba du mën a egsi fi ñu egsi quoi kon daal jot na daal ñu gën a joxaat cër suñu joueurs yi quoi surtout africains yi waaw parce que peut-être xeebaate geeg yooyu noonu mën naa ñàkk quoi waaw boo soxlaa joueur ñëw utiliser ko bu defee dara doo ko protéger tamit loolu mën naa ñàkk quoi. kon club yi war nañoo bàyyi xel ci loolu bu baax a baax di yemale quoi di yemale joueur yëpp bañ a xool couleur bañ a xool nationalité bañ a xool la jógee noonu en plus nag man jàpp naa ne Bayern quoi moo ñoom ñoo am seen problème interne quoi parce que boo xoolee
temps yi moom seen i problème bari na quoi ba ci seen coach bi ñu dàq ak tey lii ñëwaat teguwaat ci kon xam naa ni seen problème bi quoi problème vestiaire am na mais aussi tamit problème mu administration am na aussi tamit kon loolu war na cee mën a xool seen bopp bu baax a baax en tout cas daal action bi daal képp kuy africain képp kuy sénégalais en particulier yaa ngi koy ñaawlu quoi xam ne tamit wax dëgg yàlla du yoon quoi waaw te xam naa ni fa mu jëm tamit du baax quoi parce que am na ñuy wax ni peut-être changement dafa nekk beneen salaire moo tax donc ay allemand lañ ñu ci mel ay Leroy Sané ay Manuel Neuer ak ñeneen ñoom ñëpp mooy ëpp sa salaire ak yeneen daal xam naa ne ay détails yoo xam ne tax na peut-être gars yi di ko xeex wala gars yi tamit am benn haine am envers lui tamit am na ci waaw am na sax médias yi wax ni peut-être xam naa ñu koy pousser quoi pour mu jógee fa te yaakaar naa lu mel ni moo ko jëlee woon Liverpool kon tamit bu ñu dàq ni aussi tamit mën naa amaat ci diggante moom ak Bayern quoi waaw tout moment daal xam naa ni mën naa jógee tamit mën naa jógee quoi Bayern quoi ak problème yi nii may gis ci sama gis-gis ak sama xam-xam bu gàtt jaajëf.